yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi. nga saraxe wala dañuy dugal bàkkee rek kenn ku ne la nga am ma nga ñu def kenn mooy bay kenn mooy ko kenn sarax ko kenn ku ne da nga ne ñu def ci bàkkee la nga ko def dañ leen doon leer lu ko loolu benn boo ko def daa ñu li jox muy ful waaw muy ful waaye gis ba ñu ngi bàkkee di la di yéeg defar weesu sa loolu ba ngeen nag jënd ba ñëw fi lañ bàkk ku am soxla boo demee doo di ko dara doo fi jënd dara amul dara deful dara du am dara bànkee ko tiidewul dara doo ci am dara may wu leen si yéen di joxe sa taw leen leen ko dénkaane doo li ci waaye sa waaye boo ko amee la ko def bu ko amul la ko wuti waaw bay ndem ba daa wax naan ku yokku la nga yokku te kenn ku ne yokkul ko man ku la xam ne fa du weesu soxla toolu weesu ko ba bii door a ñëw kenn ku ne ñaar fukk giraam du yóbbu buñ ko doyalee ba mu ñaar seen ñu dem jënd ko ab gàtt buñ ko doyalee ba mu ñaar seen dem jënd ko sàkk 50 ceeb te ko añ tey ji kenn ku ne mën ngaa joxe ñaari sàkk ceeb ku yokk da ngay yokk boo bëggee dem waaye ku yàgg ku sant fa nga yem boo fa yàggee ba ñu wàññi la man mii mënut a dara xamatuma dara maa wàññi ko pour xoolee te léegi ba ma tollee fi ngeen toll soxla ma dara lu muy ñu ngi laaj rek man li mosoo laaj. li ñuy wax na comme bisu sant bu jotee boo tàmbalee ci cant amatu koy jëm daanaka mooy li ci am rek li sëñ bi wax léegi itam ne bàyyi YouTube yi rek bàyyi ba faal bu la gisee nii rek war na doon doy ab soññi doy na sëkk daanaka lañ ciy tegaat ndax seen pas-pas jëm koo xool ndax jàpp sa ko ropi woo te muy dëgg sa xol moo nekk ci ñoom te loolu ku ne war a def wax dëgg yàlla yàgg ndaw tu taxawoo ak njàmbaar tigi foofu la nekk Baye Barane Sall dafa accident yi ak waa këram yi mu sonn lool hôpital ànd na maa ngi moom di dugg law day ñoom xale bi ca la yuus ca la tànk ba dammee woon ca la dagge woon yuusu mu ndaw doomu Omar Sall bi ñu maanaam ordonnance yi la ma ca gis jënd ko kenn xamul nu mu toll ci ordonnance yi ñu dem ba màggal bustaan di jub ma ne ko man ni sëñ Baye sëñ Jaw damaa bëggoon Baye Barane Sall ma wax ko na ko damaa bañ nga bañ a mu bañ a togg ndékki ndax dafa sonn ci hôpital bi mu ne waa sonn na kay moom ma ne ko dama ko gëb wax mu ne loolu nga xalaat na ko dama ko boo wax na ko Baye Barane noppalu ren si ndékki yi bustaan bu nga ko togg ma daal kii gis na Baye Barane dama bëgg ndékki yi ren nga noppalu ci mu ne li tax ma ne ko sonn bi nga sonn ci hôpital bi sama gis ko moo tax ma bëgg a noppalu ngir yàlla sëñ bi itam jubóo ci xam ne mu ne boo ma ko waxtee ma def loolu bon ba nga amoon waaw mu ne ma sa bàyyi ba njëkk a jóg te taxawut billaahi yi noonu la wax sa bàyyi moom njëkk a jóg te taxawut ma daal di génn ci wax ji man bu xawtu mu lu ci jëm ma daal di ñëw si bi ne ah man di wax naa ko Baye Barane man ba mu la wax ma ne ko nee na yaa ko njëkk a jóg te taxawoo mooy tiw ci baat ma daal jóg seen digg di génn ci xam nga gone ko sob ba muy digg lu ne ndax dama noo ko muy digg waaw loolu waaye sob ba bu ju dugg gis nga lii ñuy dajale nii ngir yàlla sëriñ bi yàlla xam lu neex bàyyi seen jaww ngi ni bii léegi lu ko neex a ngi nii ñoroon na ko lool bu fekkee sas bi ñëw di ci moom ni muy soppi ko ak ni mu mel da bokk bu amul sas dafa seeti sëñ Bay Fallu mu wéral mu doon ko seeti Kolobaan ànd ak bàyyi njëgam boobu yor ay ganaar yu bari di ko seeti daal di sëñ Bay Fallu yow laay seeti c'est fu mu amul digal wér loolu ko sëñ Bay Fallu tool foofu loolu ko waaw loolu ko gëj am digal la ma jàpp ñu taseeg Baye Abdoulaye Fall Moussa fii génn fii taseeg Baye Abdoulaye Fall Moussa ci jumaa ji taseeg moom foofu ci bunt bi bàyyi si ñoo na ko ah man de ngeen doon ma ñaan mën nga ñëw koy ñaan lu leen ma ñaan mooy yàgg si donc ndax dawru ko dañ ciy jàppe ak na ngi jàppe sëriñ ñi ñëpp ay roy gaa leen def
mu ne ko man nag sama yitt yëpp mooy sas yu mat rek sa dakki war neefar ma ne ko lii daal mooy sama yitt ñaan ko suxalu boobu kon nag kooku bu am kilifa bu mel noonu jàppale ko ci dimbali ko ngir yàlla wax dëgg yàlla jàpp nan te noonu ma ko ñoree la ñore suñu Cheikh ñoree ko taali bi kon lii war na mën a sotti man maa ngi pisu lii war na mën a yomb ndax pas-pas yee tax pas-pas yi bu matee rek lu ñëw day daal di mën a jàll te ak taali bi ak liggéeyam ak coonaam dafa tàmbali ci mbub mi nga sol sax di liggéeyal sëriñ bi mbub mi nga sol di liggéeyal sëriñ bi ba noppi boo noppee sax bala nga ko joxe na nga fóot soo ko joxe ndax boobu lu rëyee ngi ci biir ngërëm noonu la toll ngërëm dafa yaatu bu rëy kon nag na leen seede na gërëm nañ leen te yàlla tax rek bii léegi li tax itam mooy la sëriñ ba bëggoon jàpp ngeen ci dimbali ngeen ko te dimbali sëriñ mooy dimbali ba tax lii moom ngi leen bind ci tur wi de boobu dañ ci bind de bu ma tur day mel ne moom la waaye ñëpp maa si jàpp ne ba kër gi jóg kon yëkkati ngeen kër gi nii ngeen ko yëkkatee nag yàlla ko yàlla si Ahmadu Bamba yëkkati leen ko waaw jërëjëf moom itam baax ndax liggéey bi kat sonn na ci te lu ne jaral na ko fu nekk attaqué nañ ko fi te teewul mu toog rek jàpp ngir sa ndigal ak bëgg bàyyi sa jaw man suul ak bëggit kër gi jàll dem ca kanam lu ne daj na ko ci loolu moom ñi seq ak moom liggéey bi xam na loolu kon nag ñaanal ko bu baax moom it suñu borom dimbale ko moom ñi nga xamante ne ñoom la àndal ba saa buñ demee tey ba nga xam ne dañoo indi aw sas duñ fi woote di dajale waaye dañuy yëkk ci li nekk ci kees ga dem joxe door a laajaat delluwaat defaat ci biir kees ndigal loolu tim bëggoon naa ko seedeel nit ñi fii kon loolu nga muy seedeel rek ne maanaam sëñ bi yàgg naa bëgg nit ñi dox ci biir liggéey bi loolee tim loole ca lañ nekk kon nag ñun daal li ñuy def mooy noo ngi sant mboolem taalibe yi ñëpp di sant mboolem mbokk yi di sant ti mboolem mag ñi wëllëre yi ñëpp kenn ku ci nekk ne yëg ne ñu ngi koy sant te di ko gërëm te xam ne ñun li bàyyi sëñ Jóob bëggoon loolu la leen bëgg ñu leen lu dul li bàyyi sëñ Jóob bëggoon loolu leen bëgg loolee rek yoon moom jaaroo ne ci foofee rek lañ fas yéene def suñu tànk saa bu ndigal di jógee daal dëruñu ko te fas ñu yéene nekk ci lu ñuy tere waaw loolu daal muy fas ñu ko yéene li ñu fas yéene daal mooy luñ nekk lu yàlla gërëm la yonent bi gërëm ko Sëñ Tuubaa gërëm ko waaw lu bàyyi sëñ Jóob yëkkati wala lu ñu yëkkati ci kër gi fas nañ yéene luñ mën dañu ko tanañ ko ci def loolu tamit ñu ngi koy soññu te ñi nga xam ne am nañ sañ-sañ soññu leen ñu ngi leen ciy soññ man wax naa ko ci groupe bi ci wax naa ko nee naa leen kenn wax ne ci Mamor la féete moom laay diglu saa bu ndigal li jógee yëkkati leen li ngeen di joxe ngeen joxe ko te bu leen ko jaarale ci man yóbbu leen ko fan numéro yee nekk fañ koy joxe ngeen joxe ko fa waaye bu dara jaar ci man ba fi may waxee yow nii dara jarul ci man loolu ndax loolu man loolu laa joxe ndigal ku ma woo sax bëgg maa jox ma ne la woon ñoom ceerno nga jox leen ndax ñooy ñeen leen koy jox taxawaay boobee loolu lay def leen ci am kon ñu ngi sant daal tey gërëm wax dëgg yàlla jotaay bi rafet na lool su xol yëpp a seet sëñ bi moom doon dara lépp mat la démb pap bi dafay ñëw romb ma nuyu ma jàll woon ñu jàll sëñ ñëwaat fekk ma moto man ko am sëñ bi sëñ bi de bég na lool fi mu nekk nii ma ne ko kon de alhamdulilah rabbil alamin bég na lool li sëñ wax ne bàyyi Yuusu mii doy na soññe bàyyi Baraan Sall woo xam ne sëñ bi mu njëkk a déporté taxaw léegi kon nun ñi nga xam ne nun nooy door a départ kon nun war a doxe nun war a demee ba waaw moom sëñ bi fa wax ni ñàkk ndigal moo ma tax a wéradi ñun noonu lañ meloon bay sëñ Jaw def nañ nii ñu def nii tey dajale sosi ba mu mat ñu yóbbu ko bu yàgsee takkusaan jot ñuy julli booba mooy jiitu ci jàkka léegi ñuy la xamal ko mu daal di taxaw kàbbar daal di tàmm di tari ca kaw ñëpp di jëglu mu julli ba sëlmal daal di gees na ma Cheikh mu ne julli gën xanaa daa ko biral ma ne ko waaw danga ko biral kay mu ne saa xoola seet rek ndax soxla ma boobu julli bu baax la am nag sama xoola seet rek ndax soxla ma yooyu yëpp buñ ko dajalee nun war a def kenn ku nekk dangaa war a fas yéene bañaatee taxaw fii yaa ngi koy man da nga bañaatee taxaw ndax bu doon man wala tal wala ñaar ñeen ñu fi teew te tey lañ daq joxe tey lañ gën a mën a jóg waaw maam dem ba danaa wax ku sa paaka ñëw daggal di ba ngi ñëw de loolu am nañu ko xam fi mu nekk nii kon nag dañ góorgóorlu ci kër gi li sëñ ma wax léegi fas yéene mu bañ a dellu gannaaw benn yoon sëñ Cheikh mi loolu doo nga ko ñor
ku ñëw ko ne loolu lay wax ak yow ci loolu lay wax ak yow ci mbiri kër gi ndax kër gi bu doxee doxalu ko moom mee de donc déedéet taalibe yi la yéen ñii la yéen a tax kër gi dox da bu doon moom mais wala man mii wala sëñ ma Diop mi kon leedu bi daje waaw kon nag léegi yéen ñi ko fi dajale war ngeen a xam ne sant na leen gërëm na leen xolam sedd na ci yéen tam te yaakaar naa lu mu leen ñaanal mbooloo mi ñu ngi leen nuyu kenn ku ne turam sangan di nuyu Serigne Cheikh Diaw Mansour ak magi taalif yi fi bokkal nekk yëpp di xamal mbooloo mi ne man de damaa nekk di koo xam ne kii sëriñ bi dafa maa jàpp bu wér te ma tuuti ci lool moo tax cant gi li ma ci bëgg a wax lépp mënu ma ko wax ak sëriñ Cheikh bàyyam dafa maa boole woon ak moom ma àndal ak sëriñ Cheikh mii sab sëriñ la waaye na nga koy digal li nga xam ne bu ci jaaree mën a def loolu bàyyi sëñ Jaw waxoon na moom sëriñ Cheikh li mu wax nag kii ndigal lii ko sëriñ bi jox moo xam ne seere si doy na bàyyi Yuusu Faal mii loolu lu ma xam la ndax mos na noo toog bàyyi sëñ Jaw toog bàyyi Yuusu Faal toog mu ne ma bas du ma la mën a xamal ni taali bi fi mu raawe maroom yi joxe la mu gën a bëgg nee na foofu la ab taali bi raawee maroom nee na képp koo gis mu denc ci kanam rek jàppal ne ab sëriñam jox na ko la mu gën a bëgg kon loolu sëriñ si wax ci bàyyi lu dëgg la lu ma xam la ndax baat bu ma waxoon lu mu topp la kon ñun ñëpp nu maasee di jëfe ndigal bàyyi tere rek waxtu bu ne ak saa su ne ndigal bu jógatee rek kenn ku ne def ci la nga man ndax bàyyi sëriñ daana wax bu kenn ku ne defee la nga man lépp jag kon nag ëpp nu fi yeesu nu fi waaye nag yàlla na yàlla musal cat ndax am na dox yi nu waxaay boo ko dee dox boo amutum xel da ngay bàkku waaye bu nu bàkku ñun fas yéene takkaat laxasaay yi fas yéene neati kanam te ndigal lu ñëw rek du taxaw ñu jëfe ko ni nga xam ne moom lañ ko war a jëfe maa ngi sant sëriñ Cheikh bu baax di sant magi taalibe yu baax di sant taalibe yu baax yàgg bi te wér mu ànd ak rakam lépp loo xam ne sëriñ bi jox na ko ko rek loolee na mu ko bëggee xolam sedd yi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ndax sama rakk yi wax nañ ko lépp mat a wax lépp wax nañ ko waaye dama ci dolli ay cant yoo xam ne moo ko bëgg wax ak sama bopp ndax cant rek moo ci des fii tool bi ndax xam nañ dëggeel sëñ bi ñëpp jóg ànd ak yoon te loola bala nga sëñ bi soxla wax mu mat foofu la cant mën a am la jëm kon nag ñu ngi sant góor sant jigéen sant mag sant ndaw ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di sant am leen di sama force ñëpp ñëpp ñu ngi ñaan ne sama borom mi nga xam ne si moo war a dimbale te dimbale yàlla leen yàlla dimbale leen sàmm leen te jubal leen ñu gën a am solo lool ci njaboot bi di yokk xéwal yi bu baax a baax a baax man ndigal bu ñëw rek ñu mën koo defee ñu ko def yéen a ngeen jëf yàlla na sama borom fa ci aju saa lu baax bismillah ñu wax sa yitteem yëpp moo doon mu mat ma dañ ci am bëggam nee na nag ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ko ñaanal rakk yi ak taalibe yi ñëpp rek ndax pas-pas biñ ci am bañ amee ko noonu ko bëggee ndimbalal sëriñ bi la ndimbalal sëriñ bi la waaye nag daa bëgg mu sax ci kër gi waaw mu am jàmm am xéwal am mucc ba lu sëriñ bi bëgg rek ñu def ko ci saase ndax léegi li ñu tuub mooy yeex bi
bu sañoon bu ñu ko joxee tey balaa jënd soom jëppale ko waaw nee na taalibe yi moom seen pas-pas yi na lool ñu doon li ñoo ñaanal rek waaw pas-pas yi gën a dëgër te xéwal yi gën a bëri ba li ñuy joxe lépp ñu mën ko joxe nañ ko bëggee boole ñoo signate yi ci jëwri ni la bokk jàmbaar loolu jàmm suul bokkoon ci jëloon ba ñuy dajale liggéey bi ak seen Pape Diop ne yoo xam ne nag jëwriñu fédération bi ak jëwriñ yi nga xam ne dañu ne sàkk ci dëkk yi ak bitim réew ñoo ko àndoon waaye daal ñëpp daal sëriñ Cheikh nee na moom sant na taalibe yi te ngi leen koy seddal di ñaan ñu ñaanal ko te ñaanal taalibe yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi